actualité crypto de la semaine diggante li nga xam te ni moom mooy le 10 mai ba le 17 mai 2025 donc mu nekk vidéo boo xam te ni bu am solo la vidéo boo xam te ni tey boo ko ratee mën nga rater carrément li nga xam te ni moom mooy sa bull run parce que y a des informations yoo xam te ni tey da nga ko war a xam surtout même fi marché bi toll nii voilà donc sinon soo ko ratee mën nga ko bañ a baal sa bopp donc su fekkee bëgg nga capter information yooyu nëpp donc seetaanal vidéo bi li ko dalee ci début bi ba ci fin bi maanaam li ko dalee ci njëlbeen gi ba ni muy jeexee pour nga am information yooyu noonu ak li nga xamante ni moom lañ la ci wax incha allah rabbi voilà donc dinañ ko dooree aussi ci biir information yi wax li nga xamante ni performance yi nga xamante ni Bitcoin def na ko mais en même temps analyse yi nga xamante ni tey am nañu ko ci def aussi ay experts yoo xamante ni tey fan la ñu mën a xaar Bitcoin mais aussi dinañ wax ci crypto AI muy yi nga xamante dañu nekk ci intelligence artificielle donc dañu def exploit boo xamante ni bu doy waar la boo xamante ni dinañ ci ñëw aussi voilà ñu dooree ko comme fii ñu ngi ñuy wax ne aussi BTC donc ci biir semaine bi donc touché na li nga xamante ni moom mooy les $105,000 defe naa waxoon nañ ci vidéo bi jàll voilà donc di gën a jege li nga xamante ni moom mooy ATHM bi maanaam donc mën nañ wax ne lu tolloog 3% rek moo ko desee ngir mu touché demaat fi nga xamante ni foofu la jóge woon muy 109,000 li nga xamante ni moom mooy nekkoon $109,000 yi voilà donc ñu ngi wax aussi Ethereum voilà donc xam ngeen bu baax a baax aussi Ethereum ci semaine bi moom dafa explosé maanaam moom dafa def ay performance yoo xam ne mën nañu sax moo gën a performer li nga xamante ni moom mooy BTC dépassé li nga xamante ni moom mooy $2,300 yi donc grâce à li nga xamante ni moom mooy croissance li nga xamante ni moom mooy Pectera comme ni ñu ko waxee fii voilà donc Ethereum boobu noonu te donc leelu nekk am solo signe bu am solo parce que bu ñuy wax alt season wala alt donc la gest ni ñu koy waxee ce sont des altcoins lañ jublu donc liquidité bi nekkoon ci li nga xamante ni moom mooy BTC wàññeeku dem ci Ethereum wàcc jëm ci yeneen crypto yi nga xam ne moom moo gën a ndaw donc foofu maanaam Ethereum day mel ne moom mooy gën a performer donc yeneen yi topp ko aussi en même temps donc ci loolu la ñu seetlu ci biir semaine bii nii voilà donc pas forcément ñu ngi ci cycle boobu mais en tout cas voilà donc ci bu naree neex bu baxee xeej loolu la wolof njaay wax voilà donc kon Ethereum def na ci ay performance yu am solo voilà donc parce que donc fii ñu ngi ñuy wax ne aussi même Ethereum ak ay ETF am aussi dafa def li nga xam te moom mooy ay performance voilà donc def gis na seet nañ ci croissance bu am solo donc attiré nañ lu tolloog 17,6 milliards voilà donc yoo xam te ni pardon de 18 millions bokk $17,6 millions yoo xam te ni ETF li nga xam te moom mooy Ethereum yi attiré nañ ko ci semaine bi aussi en même temps donc fii aussi ñu ngi wax ne Coinbase donc jënd na li nga xam te moom mooy Deribit pour ñaata ñu ngi ko jëndee lu tolloog $2,9 milliards voilà donc bu ñu génnee ci loolu aussi fii ñu ngi wax BTC donc beneen analyse boo xam te mu ne mën na atteindre li nga xamante ni moom mooy ay prévision la voilà donc pas forcément analyse kese la voilà donc ay analyse rek la yoo xamante ne tey ñu ngi wax ne BTC mën na toucher li nga xam ne moom mooy $250,000 en 2025 voilà donc ça reste à voir ba xam dinañ toucher sommet boobu noonu donc ñoom fi ñu teg analyse boobu noonu ñu ne loolu fi ñu ko teg mooy projection bi nga xamante ni moom lay maanaam wala bokk yi ngi basé wu ci analyse bi ni ci li nga xamante ni moom mooy ni muy suivre li nga xamante ni moom mooy or voilà maanaam or par exemple bu fekkee capté na li nga xamante ni benn capitalisation bii nii surtout même bi nga xam ne or am na ko tey BTC kon gis nañ ne day dépassé bu baax a baax même niveau bi nga xamante ni tey moom la ñu wax voilà donc maanaam bu amee capitalisation bi nga xamante ni or am na ko wala sax même mu am ci presque 10% wala 15% yi nga xamante ni moom la am voilà donc BTC dina dépassé bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy prix bi mu nekk voilà donc ñu ngi wax aussi donc ay altcoins yoo xamante ni c'est à surveiller donc surtout même ci mois de mai bi donc bokk na ci li nga xamante ne moom mooy HIP AVI ak li nga xam ne moom mooy Pendle voilà donc ay procès yoo xam ne des procès DeFi donc decentralized finance ak li nga xamante ne moom mooy li nga xam ne DEX mooy li nga xamante ne moom mooy des procès décentralisés voilà donc muy AVAX suy donc li nga xamante ne moom mooy Faracoin aussi def moom it performance bu am solo ci mois bii nii voilà donc voilà donc mooy daanaka xamal ne daal donc ay altcoins yoo xamante ni tey mënees na ko
surveiller ci li nga xamante ni moom mooy mois de mai bi voilà donc voilà loolu nekkoon li nga xamante ni tey moom mooy aju ci BTC ak i mbokkam voilà donc ñu ñëw ci deuxième point bi muy par exemple les tokens IA explosent voilà yi nga xamante ni moom mooy token IA yi maanaam yi nga xam dañoo nekk ci intelligence artificielle dañu am liaison ak li nga xamante ni moom mooy artificial intelligence donc dañu acquérir ci li nga xamante ni moom mooy ci weer bii nii plus de 10 wala ci semaine bi bokk 10 milliards de dollars 10 milliards de capitalisation voilà maanaam atteindre nañ 10 milliards de capitalisation ci biir semaine bi donc loolu nekk ay performance yu am solo parce que loolu li ko waral aussi IA dafa nekk ci maanaam par exemple mën naa ne benn tendance boo xamante ni tey moom moo dominé mën naa ne nouvelle ère technologie bi nga xamante ni tey moom lañ nekk donc ñëpp ñi ngi wax intelligence artificielle Google créé Gemini donc voilà donc ChatGPT donc waa OpenAI ak ChatGPT ak ñeneen voilà donc ak Grok ak X voilà donc gis nga voilà donc maanaam guerre boobu la ñu nekk Microsoft tamit voilà donc ku nekk ci ñoom tey ba ci WhatsApp tey gis ngeen ne waa Meta ñoom suñ Facebook donc intégré nañ sax même IA ci biir seen biir WhatsApp ainsi de suite donc dafa nekk secteur boo xam ne c'est tendance la donc crypto yi nga xamante ni aussi dañu am liaison dañu am benn nu ma ko mën a tuddee relation alaqa ak li nga xamante ni moom mooy intelligence artificielle donc moo tax parfois investisseurs yi aussi dañuy bàyyi xel secteur boobu noonu waaw donc surtout yi nga xam ne moom mooy IA yeeg métaverse yeeg yeneen yoo xam te ne dafa laal ci côté boobu noonu voilà donc mais surtout IA yi daal donc di defal naa leen ci vidéo ci sama vidéo yi jàll bi moo demee ci li nga xam te ne moom mooy CoinGecko voilà donc comme CoinMarketCap rek donc foofu même CoinMarketCap da koy def dañ leen di classer crypto yi par narratif voilà donc moo xam IA yi DeFi yi donc NFT yi voilà ak yeneen ak moo xam ROI yi donc yëpp dañ leen koy classer par catégorie donc loolu dina leen faciliter tey boo ñëwee nga xool secteur bu nekk ban moo ci ëpp capitalisation yan crypto ñoo fa nekk yan ñoo ko dominer ainsi de suite voilà donc en tout cas mu nekk loo xam te ni tey lu am solo donc surtout même defe naa joxoon naa leen ci quelques li nga xam te ni moom mooy crypto yoo xam te ni bi ma leen ko joxee léegi gis ngeen ne am na de ça en tout cas personnellement parce que man donc ni ñu koy waxeeti kuy dégle sa gars da ngay sangu donc personnellement dama ko jënd muy fet voilà gis ngeen bu baax a baax performance yi mu def diggante boobu ak léegi donc moom it mu nekk lan moo tax projet fait intéressant parce que projet bi maanaam dañu boole ay doole yu bari mun def ko benn doole donc Océan ñu bari ci xamoon ngeen ko Océan dañ ko boole ak yeneen crypto def ko muy benn loolu moom moo devenir léegi nekk fait voilà donc dafa nekk projet boo xam te ni tamit ñoom yëpp ay projet IA lañu léegi ñu def ko mu devenir nekk benn voilà nekk tudd fait voilà donc mu nekk ci secteur bi aussi secteur IA bi mu nekk lu am solo boo xamante ni mën na performer bu baax a baax même ci en tout cas ci Bullrun bi ak yeneen yoo xam ne defe naa wax nañ leen ko jariñu ci ñëwaat voilà donc fii aussi ñu ngi ñuy wax ne li nga xamante ni moom mooy Sénat américain donc mi ngi adapté benn loi donc boo xamante ni pour li nga xam ne mooy les stable coin donc pour ñu xamul les stable coin mooy monnaie yoo xamante ni tey yemul comme ak crypto yi comme volatilité boobu noonu déedéet mais dafa xaw a nuroog euro wala dollar comme prix boobu ñu yor lu mel ne USDT USDC voilà donc wala USDT USDC voilà donc comme voilà donc yéen a xam nu ngeen koy waxee anglais bi wala français bi voilà USDT donc yooyu ay stable coin lañ yoo xamante ni tey déjà en tout cas Sénat américain mi ngi leen di teg wala en tout cas pas ay daan mais ay loi yoo xamante ni tey day adapté wu ngir rek gën a ñaax secteur gën a ñag secteur bi pour que aussi li nga xamante ni moom mooy par exemple faillite wala yu ni mel bu amee ñu mën a protéger li nga xamante ni moom mooy investisseurs yi voilà donc en tout cas c'est ce qu'on nous dit ici que ni Sénat bu États-Unis donc mi ngi adopté benn loi Genius boo xamante ni day légaliser li ñu koy wax la par exemple améliorer bokk wala réglementer li nga xamante ne moom mooy stable coin yi voilà moo xam ay ni ma ko wax yaatu nañ donc USDC USDT ak yeneen voilà wala ñaar yooyu ñoo ci gën a fees surtout même USDT voilà moo dominé marché bi donc Galaxy Digital donc entre en bourse sur le Nasdaq voilà donc société d'investissement boo xamante ni société ci crypto-monnaie la moom Galaxy Digital boobu noonu donc fondé par ki nga xamante ni moom mooy Mike ki nga xamante ni moom mooy Mike Novogratz donc seen tur yi parfois day xaw a naqaree lire trop voilà donc projet boobu noonu muy Galaxy Digital donc def na li nga xamante ni moom mooy
def na li nga xamante ni moom mooy plus de li nga xamante ni moom mooy ci benn journée bi mu entré en bourse Nasdaq donc 24,89 $. Donc loolu dina intéressé bu baax a baax bien sûr sama gars yi nga xamante ni tey aussi intéressé wu nañ ci secteur boobu parce que bu leen fàtte ne à part crypto-monnaie fii dañ fiy wax aussi lépp loo xamante ni dafa laal ci côté par exemple li nga xam moom mooy start-up bi donc en tout cas wàllum actionnariat daf ñu intéressé bu baax a baax ci kii bi donc gis ngeen ko bu baax a baax ñu koy def donc moo tax point boobu aussi donc ma ne woon du ma ko tëb donc rentrer en bourse donc def ci benn journée li nga xamante ne ni moom mooy 24,89 $. waaw c'est super voilà donc loolu moo aajo woon ci li nga xamante ne mooy kon Galaxy Digital donc quatrième point bi donc mu nekk boo xamante ni benn phénomène la boo xamante ni ñu ngi koy commencé gis lu bari muy tentative d'enlèvement voilà boo xamante ni dañu def tentative d'enlèvement boo xamante ni kenn ci benn doomu PDG boo xamante ni tey dafa jiite benn projet crypto PDC benn voilà société crypto ci gàttal waaw dañu maanaam këf ci gàttal voilà enlevé dañu këf benn doom bu jigéen pour rek chantage ko maanaam waaw chantage ko daal voilà donc chantage ko ci que ni donc voilà di ko laaj xaalis wala yu ni mel donc loolu nag day bëgg a ne bu lu fekkee yéen a ngi bàyyi xel baax ba actualité yi day nekk phénomène boo xam te ne mi ngi bëgg a yaatu voilà donc loolu nag di gën a ñaa aussi ñu nekk ci secteur bi ngir ñu gën a vigilant aussi gën a veiller ci seen sécurité en même temps voilà surtout même ñi nga xam ne dañu parce que gars yi li seen kii ci loolu moom mooy ay groupe criminels yoo xam ne dañuy organiser wu lan la ñuy cibler mooy ñi nga xamante ni tey moom mooy ñi nekk ci secteur boobu noonu surtout même dañ ciy yaakaar ñoom ay xaalis bu bari donc pour am accès ci seen ay li nga xamante ni moom mooy donc seen portefeuille wala yeneen ak yeneen donc en tout cas di leen chantage pour laaj leen xaalis donc loolu nag dafa nekk loo xamante ni tey ma nga xewee foofee ca Paris te ni ma ko waxee dafa nekk loo xamante ni tey day bëgg a yaatu phénomène la boo xamante ni tey mi ngi bëgg a tasaaroo lool donc ngeen gën ci vigilant donc surtout ñi nga xam ne yor nañ ay kii yu bari donc portefeuille yoo xam ne voilà mooy loolu daal voilà kii na daal donc voilà donc ñu bàyyi ko xel baax voilà donc parce que dafa nekk loo xamante ni lu yaatu la donc surtout Europe foofu noonu donc ciblé nañ leen lool voilà donc kii ñu ngi wax ne dañu enlever benn doomam bu jigéen donc pour loolu donc pour demander ko ay comme ni ñu ko faral di baaxu ci def ak borom xaalis yu bari voilà donc ñoom ñoo organisé wu woon ngir laaj ko xaalis ainsi de suite donc même si que mujj nañ ko bàyyi voilà donc mais en tout cas loolu nekk loo xamante ni tey mi ngi bëgg a yaatu donc pour ñu bàyyi ci xel voilà defe naa même ci biir semaine bi maa ngi li benn information même Coinbase ñu wax ne dañu doon tenté même di pour kii ko ay tentative kii ko pour hacker ko voilà donc songu leen mais day mel ne voilà donc affaire bi taxu ko woon garaaw voilà parce que yooyu itam voilà parce que gars yi ni ngay jàngee pour protéger ñoom noonu lañuy jàngee aussi parce que li problème bi bu tax mu naqaree mucc mooy yéen a bokk fu ngeen jàngee mooy par exemple plateforme yooyu yëpp ñi nga xam ñoom ñoo ko gérer ak yi ci nekk yëpp par exemple moo gars yi ñoo bokk fu ñu jàngee ñii da ngay jàng par exemple naka ngay défendre naka ngay wute sécurité am yoo xam ne ñoom naka la ñuy attaquer yenn sites yi yooyu yëpp dañ ko xam donc moo tax parfois dafa naqaree mucc donc ñaan nit ki ñu bañ ko jugal ci côté boobu mais sinon voilà donc dina xaw a naqaree li jënti trop mais wax dëgg yàlla en même temps aussi ñi ngi gis plateforme yu mag yëpp saa su ne ñi ngi gën a améliorer seen sécurité wala même souvent bu ñu subiree attaques yu mel noonu da ngay gis ne dinañ riposter bu baax a baax voilà xaw na doy waar nag moom wax dëgg yàlla nit di sonn di veiller donc di sonn li jënd xaalisam di investir donc yow nga bëgg a xëy un bon jour donc pour ñëw jël ko donc lu doy waar la voilà mais malheureusement donc ay yar ak yooyu noonu ay xalaat yooyu gars yi néewuñ ci voilà donc ku ne moo tax ku nekk nag donc yow yaay jël say responsabilité boobu ci côté boobu ngir gën a vigilant parce que phénomène bu doy waar la voilà donc rawatina nag ñi ma ko waxee ñu mag ñi nga xam ne voilà donc ñi ngi avisé wu ñi ngi gën a yor kii bu baree ainsi de suite voilà donc la SEC aussi donc 5e point bi mujj ci actualité bi mi ngi prévoir donc de nouvelles règles pour les tokens crypto aussi donc muy Security and Exchange Commission bu Amérique donc les gendarmes de la bourse voilà donc mu ne ñi ngi prévoir aussi ñoom tamit benn nouvelle règle pour li nga xam ne moom mooy token crypto yi voilà donc en grosso modo defe naa loolu moom moo nekkoon actualité yi nga xam ne bëggoon nañ ko partager ak yéen
voilà donc comme ni ngeen ko gisee nii voilà defe naa voilà donc yii yëpp ramassé nañ leen donc mi ngi prévoir benn nouvelle règle boo xamante ni tey moom mooy les tokens crypto donc président de la SEC xam nga mooy Paul Atkins moom mu nekk aussi pro crypto defe naa war ngeen ko xam donc pour ay lois yu bees yoo xamante ni tey dinañ ko teg ngir li nga xamante ni moom mooy secteur crypto bi voilà donc su loolu weesoo mën nañu rek dem comme ni ñu ko daan defee bala ñoo jeexal ñëw ci li nga xamante ni moom mooy xool marché bi donc qu'est-ce qui s'est passé réellement voilà comme ni ma leen ko waxee bu ngeen xoolee ci biir semaine bi BTC enregistré na li nga xamante ni moom mooy wala dem na fi nga xamante ni moom mooy les $105,000 $105,000 donc di jege bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy ATH am bi donc li ma leen ciy wax noonu nag sama xalaat ci côté ci analyse boobu noonu ci sama xalaat ci côté boobu noonu mooy bien sûr gis ngeen bu baax a baax ne par exemple gis ngeen marché bi ni donc sur le 1 mois ci 1 mois bi voilà dañu man nañ ne ñi ngi ci voilà donc maanaam ñi ngi ci marché haussier daal maanaam ñi ngi ci marché donc xool gis ngeen fête bi ma leen doon wax plus de 59% ci mois bi kese voilà donc ni ngeen ko gisee nii voilà donc WIF gis nga 157%, BTC 21%. voilà donc ñi ngi ci phase boo xamante ni tey techniquement une semaine bi ñi ngi rentrer même dans le vert mais bien sûr mën nañu am benn correction donc lan laa bëgg a wax foofu donc moo tax ma ne da ngeen suivre vidéo ba mu jeex yéen ñi nga xamante ni yéen bëgg ngeen holder gën leen renforcer donc c'est le bon moment même wala par exemple nekk na moment boo xamante ni tey en tout cas correction bii nii ñuy nekk nii bu ñuy bëgg a dugg nii donc mën na bañ a metti sax même ci au niveau du one day correction bi ñu nekk nii maanaam muy ni ñuy ralentir nii fan yi donc profité leen ngeen renforcer profité leen même ku jëndutoon bu mënee xool nag projet yu baax yoo xamante ne dina ci positionné wu après mu patienté wu voilà parce que bu ñu génnee ci correction boobu cycle bi ñuy duggaat mën na nekk cycle boo xamante ne tey bu naqaree gérer lay doon voilà donc bu naqaree lijjanti lay doon parce que parfois ak euphorie bi maanaam nit ki du nangoo jënd bu wàccee ba mais day bàyyi ba affaire yi ñëw mu bëgg a ñëw dabe mi ngi mel ne rek par exemple avion bu décollé ba pare nga bëgg a ñëw jàpp ci genn gi donc day xaw donc sa ndong metti nga ciy jëlee rek parfois day xaw metti donc boo teelee positionné wu nag donc bu yéegee yow sa jëmm bopp di nga nekk en sécurité di nga nekk en bénéfice comme ñëpp voilà donc doo am yenn kii yi nii donc mais souvent bu ngeen bàyyee ba mu décollé ngeen bëgg a ñëw foofu jënd donc fekk ñi nga xam te ñoom jëndoon nañ ko bu yàgg déjà def nañ ay fois 2 fois 3 fois 4 fois 5 ñii sax fois 10 wala lu ko ëpp voilà donc ñooñu dañuy retiré wu ci marché bi donc boobaa yéenay nekk li nga xamante ne moom mooy les poissons du marché yéen la ñuy napp voilà donc loolu laa leen doon bàyyi loo xel ci ngeen bàyyi ci xel ne effectivement parce que depuis bi ñu par exemple de BTC ñu xool ko depuis bi ñu jógee fi nga xamante ni moom mooy voilà donc ci un mois bi voilà depuis bi ñu jógee li nga xamante ni moom mooy les $75,000 $76,000 ba léegi ñu ngi suivre benn tendance boo xam ne comme ni nga ko gisee gis ngeen donc dem nañ ba li nga xamante ni moom mooy les $105,000 donc c'est normal ñu am benn petite correction laa wax voilà donc surtout même ci côté li nga xamante ni moom mooy one day bi muy un jour bi donc c'est normal donc mën nañu dem ba les 100,000 wala 98,000 donc côté boobu noonu donc mën nañu am correction niveau yooyu noonu en tout cas waaw donc mais nag alhamdulilah boobu ba léegi ñu ngi tenir surtout même ruq bi 100 nangam mille donc ñu ngi au-dessus des $100,000 donc loolu nag c'est une bonne chose voilà mais en tout cas y a une forte probabilité ñu am benn petite correction balaa ñuy décoller waat donc décollage boobu nag donc teel leen positionné wu balaa ñuy décoller waat di dépasser ATH bi dem seeti yeneen nouveau sommet voilà donc ngeen teel a positionné wu voilà donc parce que daw ca ba ngay ami tànk voilà donc kon bu ngeen seetloo BTC donc loolu laa leen amoon lu ma leen ciy wax pour ngeen bàyyi ko xel mais en tout cas bu ñu xoolee d'une manière générale comme ni ma leen ko waxee gis nga un mois bi 21% donc te lu ko loolu wees donc gis ngeen semaine bi biir semaine bi gis nga kon déjà ñi ngi ci correction boobu ma leen wax donte métteegul defe naa ñi nekk ci suñ groupe privé ñun teel nañ leen alerter ni ma leen ko waxee souvent foofu ñoom ñoo leen di teel a am information yi bien sûr parce que ñoom dañuy am accompagnement dañu leen orienter nii ngeen def fii def leen nii donc période bu nekk yéen xam leen ne laataa ngeen am information ñoom am nañ ko ba noppi voilà donc loolu nag voilà
ñoom voilà c'est normal aussi rejoindre leen suñu formation bu ngeen bëggee am la même chose parce que foofu aussi bis bu nekk voilà donc saa su nekk di ngeen am possibilité contacter ñu laaj ñu seen suñu xalaat ainsi de suite ñu mën a wax ak yéen voilà donc loolu nag donc suñu formation privée la boo xam te ni tey loolu lépp dañ ko fay def defe naa wax naa ak ñoom ci kii bi scénario yi jiitu yëpp buñ ci mën di doon donc teel nañ ci wax ak ñoom ñu xam fan lañ dem exactement voilà donc comme ni ma ko waxee léegi kon da ngeen gis ne ci un mois bi nii gis ngeen ñu ngi ci weer mais bu ngeen seetloo kon ci semaine bi mën nañu wax ne bi ñu ko semaine bi maanaam bu ñu waxee semaine donc lundi ak léegi voilà donc semaine bi jeex na daal saa kon ñu ngi duggaat ci benn petite correction gis ngeen fait moins 11% wala nangam lii nag c'est normal parce que depuis booba semaine yi ko jiitu yëpp ñu ngi ci benn tendance suivre benn tendance boo xam ne tendance haussière la donc c'est normal ñu am benn petite correction maanaam ñu noyyiwaat tuuti laataa ñuy puusaat voilà donc loolu nag effectivement bu ngeen ñëwee techniquement ci li nga xam te ne moom mooy one week bii donc dinañ gis normalement que ni donc affaire bi ce n'est que le début du commencement jeexagul voilà voilà donc kon loolu la léegi nag pour anticiper yooyu nag donc teel a positionné wu balaa ñuy parce que bu ñu duggee ci cycle benn cycle aussi parce que bu ñu duggee ci donc cycle haussier boo xamante ne teew une semaine bi la donc loolu day durer parfois ay mois donc loolu ñu ne ci biir formation bi dinañ ko xam bu baax a baax voilà donc mën na durer ay mois donc léegi nag cycle bi ñuy duggaat nii donc faire la def na attention bu baax a baax bu ñu ci duggaatee en tout cas ba mu jeex voilà néewuñ duñu duggaat ci beneen kii mais dina xaw a compliqué tuuti rawatina sax même su fekkee un mois bi moom it rentré na dans le rouge voilà on sait jamais xamuñ voilà mais daal mën na gën a doy waar donc nag moo en tout cas li ma en grosso modo ci gàttal li ma leen bëgg a wax dëgg-dëgg mooy cycle bi ñuy rentré waat nii donc fexe leen ba bu mu leen raw voilà parce que xamuñ ndax am na beneen bu ciy toppaat wala déet donc mais loolu lépp graphique yi dinañ ñu ko wax incha allah dinañ ko gis voilà mais en tout cas balaa ñuy waxi un mois bi di rentrer dans le rouge wala yu ni mel voilà donc ñu éviter bàyyi bay àgg foofu voilà donc wala bàyyi ba marché bi àgg benn niveau bi pour ngeen ci soog a kii voilà donc gis ngeen kon une semaine bi ñu ngi dans le rouge un jour aussi c'est la même chose donc kon da ngeen gis ne ñu ngi ci benn correction voilà donc ñu ngi ci benn correction bu yam boo xam ne tey ñu koy waxeeti altcoin yi donc gis ngeen ne bu baax a baax ñii def nañ moins 10 voilà donc moins 5 ainsi de suite voilà donc gis ngeen voilà puis moins 21%. Voilà donc ci un jour bien lii ci benn fan bi voilà une semaine on va voir pourcentage yi voilà gis nga fait moins 11% donc moins 4%. Voilà donc bien sûr donc am na ci yoo xam ne nag ñoom dañu nekk sur seen tendance par exemple comme WIF bi mi ngi ci plus 13% parce que moom un mois bi dafa def plus de 100 et quelques %, donc on doit moins 10% ainsi de suite. Voilà donc Gala mooy 6%. Voilà donc ñu ngi ci benn correction voilà donc ñu ngi ci benn correction daal boo xamante ni tey voilà ñu ngi ci donc profité leen ngeen renforcer ñu mën a renforcer par exemple crypto bi nga jëndoon defoon ci $100 mu wàcc ba $80 wala $70 xam ne loolu opportunité pour nga injecté waat benn $50 wala benn $100 pour que buy reprendre donc yow sax même di nga gis ne di nga teel a nekk am bénéfice voilà donc di nga teel a nekk am bénéfice voilà donc profité ci aussi yéen ñi nga xam ne bëggoon ngeen ko jënd te jëndagu leen ko woon donc ngeen moo tax parfois aussi mu nekk lu baax ngay garder liquidité ci sa compte su fekkee mën nga ko garder un peu de liquidité ci sa compte donc pour di mën a saisir opportunité yu mel nii aussi wala par exemple correction yi bu amee ngay mën a voilà ngay mën a kii ni ñu koy waxeeti ngay mën a renforcer. Voilà donc defe naa loolu moom moo nekkoon vidéo bi du ma leen gën a teelu yàgg j'espère que aussi neex na leen bu baax a baax donc si neex na leen donc ñu leen ñaan ngeen abonné bës cloche de notification bi aussi gën leen ko partager aussi pour ñeneen gën ci mën a jariñu di leen wax ne aussi suñu formation yi aussi ba léegi mu ngi ubbeeku ci wolof lañ leen koy jàngal ci ni mu gën a simple donc aajowul jàng nga lii wala nangam sam njàng sori pour nga def ko déedéet lépp ci wolof lañ koy jàngale ci ay vidéo pratique la
yoo xamante ni tey incha allah comme niñ leen koy leerale wala nu ko raw sax même donc di ngeen ko mën a xamee noonu incha allah voilà donc kon di leen jox rendez-vous di leen jaajëfal bu baax a baax ba samedi ak jàmm voilà jaa ngeen jëf.